يالله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون سر غيره يالله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون سر غيره asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki auditeurs yi jant bi FM 95.2 ci diwaanu Touba Mbacké ak li ko wër mbokki auditeurs yi nga xam ne ñoo féete ci diaspora bi seen rajo bi di jant bi FM mi ngi leen di yëgal ne lawal na ay bànqaasam ba fekk si leen ak foo leen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp ngir ànd ak yéen ci seen i bëgg-bëgg ak seen i soxla ngir ngeen jàpp rajo bi di jant bi FM yomb na lool demal ci internet nga def ñetti www.sunuradio.tv.com wala nga def ñetti www.assirou.net mën a ànd ak rajo bi di jant bi FM di émettre fii ci Touba Mbacké 95.2 ci diwaanu Touba Mbacké ak li ko wër wante mbokki auditeurs yi seen rajo bi di jant bi FM yemul foofu ubbil na leen bu mu jokkoo gi xew ci jamono ci xewale lool ngir nga jokkoo ak jant bi FM ci Skype bi da ngay def Skype jant bi FM 1 jant bi FM 1 mooy Skype jant bi FM ngir ngeen mën a jokkoo ak rajo bi di jant bi FM namu leen soobee bu leen ko fàttee rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci diaspora bi seen rajo bi di jant bi FM di émettre fii ci Touba Mbacké fekk si leen ba foo leen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp nga def ñetti www.sunuradio.tv.com wala nga def ñetti www.assirou.net ngir mën a ànd ak yéen seen i bëgg-bëgg ak seen i soxla ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. ولا